sàkku na ko lu yàgg mënu cee jox ba doon xalifa sëñ Tuubaa soog cee mën a jox lépp moom dama leen kon sëñ Tuubaa ba mu ci jotee it daa wax ne na ma ñëpp jox seeni doom nga xam ne la nit ñooy bari bari téeméer bu ci ne ña cee ay taalibe bi ëpp ñu ñëw loolu lépp dama leen kon ba tey sëñ suuf kon nag loola monsieur surtout dégg ci addina tool yi doon 46 000 hectares loolu adressé nga koy doon te dañ koo xaymaa 45 000 hectares waaye duñ ko nattaatee ba nga xam ne ba lépp mu yem 58 000 hectares kon nag loola de lépp sëñ Tuubaa kon nag yéen ñi nga xam ne ba nga yàlla ko léegi xaw ma woon ne lii danaa ko am ba leen ko jox te dañoo ànd fii saatil usra fii saatil usra te dana am kon nag lu dikk nag kon jël na ku ci ne li fekk mi ngi koy soxla mi ngi ci la nan fexe rek ba meloo sëñ bi nag donc bu mu ko sa defi projet bu mu ko defi lu moderne nan doon ne daan ko ñu doon waaw loolu daal laa